jërëjëf mbokku téléspectateur u seen télévision Somo TV maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay xam naa ne aussi namoon ngeen ma waaye it na ngeen jàpp ne maa leen raw kanam gi koo gis rek xam ne Somo moo ñëwaat waaye nag tey dañoo ñëw ci beneen méthode boo xam ne ni méthode bu neex la méthode boo xam ne aussi bu doy waar ba jaaxal ñu lool di méthode boo xam ne tamit méthode surprise muy ki nga xam ne ni mooy Assane Faye tey moom laa àndal tey fii ci biir seen kër télévision Somo TV mbokk yi nag di leen wax nag Assane Faye du ma leen ko présenté en tant que musicien di Assane koo xam ne nii wax dëgg yàlla li mu def fii ci Sénégal ñëpp teg nañu seen bët Assane Faye muy koo xam ni wax dëgg yàlla dafa ànd ak waa Sénégal ànd ak maanaam waa bitim réew ànd ak képp nga xam ne nii jullit nga rawatina ngay doomu aadama kon donc Assane Faye a ngi noonu kon donc moom la ñu àndal tey ci suñu waxtaan bi ñu bëgg waxtaan muy waxtaan bu gàtt di bés bi nga xam ni moom la ñuy waajal maanaam ci weer wi nga xam ne ci lañ jëm incha allah xam naa nett di ci laminu borom di nuyu ñëpp di ziare ñëpp di leen jox seen wàccuwaay balaa ñuy avancé di leen wax nag fête baa ngoog ñu ngi ci décembre incha allah maa ngi happy birthday ñëpp di ziare ñëpp di bégge ñëpp encore ñu dellu siwaat nag ci ki nga xam ni tey mun naa ne mooy suñu gan tey mu ñëw seet suñu muy Assane Faye Assane ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi nga xam ne nii ñoo ñuy seetaan. waaw Somo xanaa di sant yàlla rek julli ci Yonent bi di la gërëm di la sant di nuyu waa Somo TV yëpp ak képp koo xamante ni yaa ngi Sénégal rawatina Ndakaaru ba Kër Massar Pikine di siyaar ñëpp di leen ñaanal yàlla jàmm waaw di wax ni nag Assane Faye ak la kër gi ngéwal ñu ngi waaj benn bis bu ñu tuddee baptême de Gana Gueye maanaam Gana Gueye mooy son buy ba génne tuddee ko Gana la grande dame de Yeumbeul alors soirée des fans lay doon incha allah fële ca Ngor virage ci benn milieu bu ñuy wax Maka fa la ñuy waajale xawaare le 8 février di ci woo fans yëpp incha allah loolu daal la ñuy waaj. jërëjëf Assane Faye kon dégg nga ko maanaam kàddu gi nga xam ni moom la wax sax amaana moom laa ko bëggoon laaj waaye xam naa ne fi mu toll nii comme tontu na ma ci rek alhamdulilah laay wax Assane loolu soirée la wala concert wala lan parce que ma dégg nga ne Ngor la koy yóbbu. waaw loolu Ngor laa koy yóbbu retrouvailles des fans laa ko tuddee mais en même temps baptême de Gana laa ko tuddee aussi maanaam Gana je viens de sortir un nouveau single bu tudd Gana Gueye ma way ko la grande dame de Yeumbeul Adjaratou Gana Gueye moom laay ngénte muy son boobu di Gana moom la ñuy waaj a ngénte le 8 février incha allah fële ca Maka. kan mooy Gana. Gana c'est une grande dame qui habite à Yeumbeul yor mbootaay bu mag ñëpp ko xam à Yeumbeul côté kër Fat Lawbe foofu ba fa buun jeexee foo tourné nii Adjaratou Gana ñëpp ko xam. Gana jigéen la. jigéen la. ok Gana sant la wala tur la. Gana Gueye bon tur la Gana tur la ñu ngi sant Gueye. Gueye la sant. waaw. ok waaw voilà donc c'est une grande dame surtout Cheikh Marouba Gueye la. di suma mbokk. di géwal mais géwal bu am jom. am personnalité nekk grande dame dëkk ay Yeumbeul. mbootaayu Yeumbeul gépp moo ko géré. sa diggante Gana lan la. waaw Gana c'est une parente suma mbokk la. parce que ñoo bokk presque lépp ñoo bokk maam bokk lépp bon muy suma sœur nag nekk nit ku baax waaw nekk grande dame parce que nag kuy wàlliyaan sa dëkk daa tëggul li ngay wayee géer mu teral la boo ko wayee géwal bu am jom da lay teral te ajal géwal la surtout ma Cheikh Marouba Gueye la dama ko maanaam waaw damaa delloo buum ca mboy ga xam nga nag li nga mën a wayee géer na noonu nga war a wayee géwal du géer ñi rek lañu war a way waaw léeg-léeg nga xool ci biir askanu ngéwal ku baax koo xamante ni am na jom doon garmi nga way ko looloo ma dal ci Adjaratou Gana Gueye surtout Cheikh Marouba Gueye la. man nag bi may dégg Gana dama yaakaar Gana góor la. waaw ñu bari nag piège la parce que ñu bari yaakaar nañ ni sax Gana Gueye international lay way am na ñu ko yaakaar mais wayuma Gana Gueye international bien vrai que bëgg naa ko moom Gana parce que booy xale bu yaru la waaye kii may way jigéen la c'est une grande dame Adjaratou Gana Gueye. ok waaw non son la maanaam son bi la ñuy ngénte. waaw son bi la ñuy ngénte mais. waaw moom laa wax rek ba tey lu tax nga jël son bi woy ko ba pare na da ngay dem ngénte son bi. waaw parce que dama ko delloo njukkal rek. d'accord dafa am fu ngeen jaar. dafa am fu ñu jaar muy nit ku baax doon sama mbokk la ba pare nekk grande dame am jom baax li ma gën a neex ci moom nag mbootaay bi mu yoroon Yeumbeul amul kenn ku ko jëppi Yeumbeul xam nga mbootaay 3 millions 4 millions nga géré ko. te kenn merul. loolu ku baaxul doo ko def
c'est une grande dame. kon bés boobu mbootaayam yooyu jigéen ñoom. ah mais c'est automatique bis boobu kay dañ ciy woo mbootaayu Gana yëpp ñëpp damaa bëgg ñu ñëw Ngor fële ca Maka fekk si ma fa ak Somo TV. très bien nan lay demee affaire bi ba lay commencé ak voilà. waaw cette fois ci nag Somo duñ ko def soirée parce que xam nga suñu soirée bi ñu mujjee def ravin soirée la woon. mais bii moom xawaare la. booy day teel a tàmbali 18h. ku ñëwul di nga fekk ñëpp toog. day teel a kam non. mais bu neexee ba commencé kii nag moom ko. non du fanaan 18h ba 0h daal damay tas. minuit damay tas. mbokku téléspectateur u seen télévision Somo TV dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Assane wax Assane Faye muy kàddu yoo xam ne kàddu yi am solo ni kàddu yi nga xam ne da ko jëmale ci Gana ak bésam bi nga xam ne moom lay waaj Assane jigéen ñi comme kan parce que bu fekkee ne Gana rek nga woo Gana ak ñu des ginnaaw yooyu am nga ñoo xam ne tey mën nga leen woo ñu ci mel na comme man waa Somo TV ak ñeneen Somo TV laa njëkk a woo ñoom ñooy jiitu ci lépp mais à part Ajaratu Gana Gueye woo naa Alaaji Mor Thiam Géwël Mor Thiam ñëpp ko xam fi Sénégal muy ndaanaan bu mag di suma rak di suma jarbaat di suma xarit Alaaji Mor Thiam Géwël maa ngi koy woo ci bis bi borom jom la di noble di nit ku baax bëgg ngéwël gépp di jàppale artistes yi maa ngi koy woo di woo ki ñuy wax Ajaratu Ndiathati Dieng la grande dame maa ngi koy woo Ndeye Lissine Diop maa ngi koy woo Yacine Amar woo naa ko ci bis bi Jéega yi maa ngi koy woo maa ngi woo Nogay Ñaa maa ngi woo Ndumbe Diop di woo Mbacke di woo Demba Mamour Ndiaye Demba Soxna Ndiaye di woo Seydou Ba di woo Baba Mbow di woo Jibril Ñaan Soxna Ndiaye mu Alaaji Youssou Niang maa ngi koy woo ci bis bi ñi may woo daal bari nañ Sénégal gépp maa ngi leen di woo daal. ku leen juum pour bañ a juum. dama bëgg nga xool sa téléphone rek ndax xam nga tey nga jël bis bu mel nii tuddee ko maanaam ku baax kooku boo gis sa xarit maanaam ñu koy waxati. da koy Ajaratu Gana Gueye waaw ngeen teg album bi morceau bi nga xam ne moom nga génne donc fas yéene ko ngeen moom jukkal ko si alors mënoo lim ñëpp effectivement waaye dama bëgg jël sa portable ndax am na ñoo xam ne dégg bu ma seen tur te pourtant ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom nga woo ci bis bi. waaw ku ci mel ni Jibril Ñaan fàtte woon naa ko maa ngi koy woo ci bis bi Jibril Ñaan maa ngi koy woo ci bis bi muy suma xarit nekk fële ca meeru Malika suma xarit nit ku yàlla baaxal waaw maa ngi koy woo ci bis bi. di woo waa Kër Massar waa Malika waa Pikine parce que fan sa kër Assane Faye ñëpp laa woo bàyyiwuma kenn di woo waa Sinaprox syndicat des artistes professionnels de la culture maa ngi leen di woo ci bis bi waaw di woo ñëpp daal incha allah le 8 février ñu nga fële ca Maka Ngor village. ku bëgg ñëw nan lay ñëwee. waaw orienté wu wala da nga koy teg ci axe. entrée bi 3000 francs la sur consommation. maanaam ticket yi nañ ko commencé génne lu yàgg ñëppay jot ci ticket yi képp kuy ñëw bëgg ticket entrée bi 3000 la mais boo jëndee ticket da ngay am consommation. consommation maanaam ci sa 3 millions yi nga jënd ticket da nga ciy am consommation. non consommation rek benn loo naan la neex. waaw naan rek waaw. ok kon mu leer naan rek la. waaw naan la di nga naan lu sedd. waaw maanaam boo amee ambiance aussi waaw boo jëndee ticket 3000 xam nga loolu neex na. nga jënd ticket yi jox la sa consommation nga naan sa boisson tamit neex na ba pare jàkkaarloog orchestre bi loolu tamit day gën a neex. fii man dafa yàkkam ci jeu Assane Faye ndax Assane Faye li neex ci jeu moom naturel lay indi. et puis boo am beneen affaire la may wutu ci Gana tuuti rek xam naa ne yàkkam ci nga sax ma laaj la loolu. Gana Gueye Gana woo way leen Gana Gueye Gana woo way leen Gana waaw mbootaayu Gana Gueye baax na teral géwal teral géer neex na mbootaayu Gana Gueye baax na teral géwal teral géer neex na. wàcc nga waaw bi mooy deuxième single bi waaw bii mooy deuxième single bi muy Gana clip bi tourné guñ ko nag mais dina génn incha allah foog nga def ci sa loxo. mbootaayu Gana Gueye kay moom ñu ngi ci biir dama ñuy woo ñëpp. voilà mbootaay bëgg naa ñu feeñ parce que clip bi comme Gana Gueye la. te Gana Gueye moom dafa yor mbootaay. waaw kon mbootaay moom il faut mbootaay bi feeñ. mais mbootaayu Gana foog ñu génn ci clip bi c'est automatique. absolument waaw parce que loolu la ñu way mbootaayu Gana Gueye baax na teral géwal teral géer neex na donc ñoom foog ñu bokk ci clip bi loolu moom c'est automatique. ak Assane Faye koy tàggatoo ak askan bi ak bis bi nga xam ne moom waaw tàggatoo bi daal mooy ñaan yàlla may ñu fekk ko tal ko yàlla boole bàyyi ma ak Somo TV mon frère suma xarit bëgg ma lool dama jàppale te yàlla rek tax yàlla lafal ñu cat ba ñu fekke ko
di woo waa Sénégal di woo waa Pikine waa Kër Massar waa Thiaroye waa Yëmbal woo nañu ñëpp le 8 février fële ca Ngor Virage ca Maka alors à partir de 18h di xawaare bu mag baptême Gana Gueye incha allah. Gana Gueye. waaw ngénte Gana Gueye singalu Gana Gueye la ñuy ngénte. très bien kon donc mu leer ci boppu gars yi. waaw kon bés boobu kon di ngeen gis ambiance ndax xam nga ne bu ñu ngénte lu mel noonu. waaw kon xam ngeen ne leneen la leen di dafa judd. mën ta ñàkk. kon nag mbokk yi kàddu baa ngi noonu ñu jox ñëpp rendez-vous. le 8 février le 8 février. incha allah. fële ca Maka. 3000 francs nga am sa consommation. ca Maka. bu fekkee ne 3000 francs nga am consommation. bu fekkee ne du amoo consommation. wala benn prix la rek. j'ai pas compris. 3000 daal moo la fay dugal. 3000 boo jëndee 3000 ticket. waaw sa ticket boobu am nga ci consommation. ok bu fekkee ne nag bëggoo consommation. nooy duggee. non dafa am bu des fois ñu ne am na consommation. waaw 3000. waaw xam nga ne lii mooy dugg du am consommation nga ñëw toog seetaan ambiance. wala foog nga consommé. non waxuñu ko consommé dañ ne la xam nga bénéfice lañ la defal. jënd nga ticket 3000. ñu jox la consommation ci 3000 yi. très bien loolu kay neex na. waaw dafa war a leer. parce que boo jëndul ticket doo dugg. très bien waaw léegi nag boo xasee jënd ticket rek am nga consommation. boo duggee da ngay consommé. non dañ la may consommation bi ci ticket bi. waaw moom laa la wax bu la neexee nga naan bu la neex nga bañ a naan. wax rek comme beaucoup téléspectateurs yi dafa war a leer parce que am na yoo xam ne ni ñuy jàppee am na ñuy gisee dafay wóote. waaw fii Somo TV lépp lu fiy dugg day dugg lu nekk loo xam ne lu leer la surtout lu mel noonu ndax bés nga dem teewee. dem ba ci maanaam dañ la favoriser consommation bi. très bien. jënd nga ticket 3000. ñu may la consommation. ok kon maye la maanaam sa consommation boobu consommation bi ci biir 3000 bi lay dugg. kon maye la. waaw kon mbokku téléspectateurs yi mbir maa ngi noonu kon donc ñu waajal ko bés boobu nga xam ne nii incha allah dinañ ci nuyu suñu Assane Faye la kañ. le 8 février. le 8 février. fële ca Maka. ku bëgg ñëw te mënoo egsi tamit ban numéro téléphone la ñu mën a woo. 77. 170. 42. 76. kon nag mbokk yi mbir maa ngi noonu di profité aussi man tamit di sant aussi ñi nga xam ne tamit ñoo ma doon sargal fan yi ku ci mel ne Ndiogu Mbaye ak rawatina ki nga xam ne nii mooy Is mi nga xam ne dëkk démb def na ko di aussi sant aussi Mansour Diaw mi nga xam ne aussi mooy macha allah dëkk démb def mooy très plan mi nga xam ne mooy di ko defee soirée kon nag mbokk yi rendez-vous bàyyi noonu kon jox leen rendez-vous incha allah ba bés ba ci merci. Gana Gueye jor na wo way leen Gana mbootaayu Gana Gueye baax na teral gewal teral géer neex na mbootaayu Gana Gueye baax na teral gewal teral géer neex na mbootaayu Gana Gueye baax na teral gewal teral géer neex na Gana Gueye mi may way baax na